auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw benn sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu ay mën a nekk ñoo ngi leen di jaar leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu defaru àdduna ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñoo ngi leen di jaar baax a baax di wax Daaru Salaam Chifaou da seet bu la seetlee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defi ji ko fa nga dem defi ji ko. tey dañuy indi lu yomb te day dox ci saytaane rab jinne. kii ngeen gis nii mooy sungufu salaan, sungufu paftan ak sungufu xay moom lañ boole nii ngeen gis bii. kii dafa baax ci suuroo ko, danga koy suuroo nag, danga koy suuroo. kii baax na ci rab, baax na ci saytaane, baax na ci jinne, en même temps tamit day dindi cat. sungufu xay la ak sungufu poftan. yow mi koy laajte boo demee ci jaaykat ba naa ko jaay ma sungufu xay ak sungufu poftan. bu la ci nekk bu la ci jaayee 200 nag yaa ko jaxaseel sa bopp. man nga ko jaxase nga jaxase ko ba mel nii, gis nga ko nii. lii sungufu xay la ak sungufu poftan. boo dikkee nga comp def ci sa ànd suuroo ci kàttan suñu borom soxla ko ñam da nga xam ne baax na ci rab, baax na ci seytaane, baax na ci cat, baax na ci xeetu toj liggéey. lu ci gaaw la, baax na ci lool. te ku jàngut tamit mën nga ko def tamit sa siwo sangoo ko. mën nga ko def sa siwo sangoo ko, mën nga koo comp suuroo. mooy sungufu xay ak sungufu poftan moom ngay wax mu jaay la ko. bii sax mooy fuuf. kii nag moom lépp moom ci seytaan lay dox ay rab ak liggéey. mooy fuuf. kii la ñuy wax sungufu fuuf. kii reen bi kër gum ne sax seytaan jaan du fa dugg. kii boo banee jaan dugg sa kër wutal reen fuuf nga teg ko si digg kër rek, wala nga teg ko ci néeg bi, jaan dugg ci kër gi mukk, ndax jaan dafa dox bokk ci seytaane. kii nag lépp luy seytaanam da koy dindi moom it da nga koy suuroo rek, camp ci rek def ci sa ànd nga di ko suuroo. kii moom doo ko sangoo, da nga koy suuroo. moom la ñuy wax fuuf. bokk na ci juróom-ñaari garab yi ma joxe woon parce que naa ko fay joxe, waaye bii moom kese nii moom boo ko dee suuroo seytaane, rab, moom it jinne. kon muy ñaari sunguf yi ñu la ante ñett sax la, waaye ñaari ñooy ànd, waaye bii rek nag moom mooy ànd doon ak dara. moom fuuf rek lay dem. da nga dem jaaykatu garab yi nga ne ko jaay ma sungufu fuuf bu la ko jaayee nga dikk def sa kër comp sa ñaari baram sa ànd di ko suuroo ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala. moo xam far rab la, moo xam seytaane la, moom da ciy dox bu baax a baax a baax. moom seytaane moom aay na ci loolu macha allah. kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa deful àdduna ak àllaaxira. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.